ndax moom lu mu wax rekk am na waaw waaye yitte ak pas-pas rekk moo am solo. yenn yi sa xol dafa tàng li moo tàng mooy dangay gis ku ñu jur ci lislaam ngénte ko ci mu xëy ba takk ci jabar ci sa kanam waaye jikko lislaam daf ko jafe nga gis benn tubaab tuub léegi am ñaari weer nga gisaat ko doo ko xàmme ndax jikkoy lislaam loolu daf laa metti walaay ndeysaan benn xale bu jigéen tubaab la mi ngi tuub waaye nekk ca sonn ca ñetti weer fekk xam na lépp jàng na ko ñetti weer yi rek waaw ma nga ca góore amee saagam nag ma nga sañse ñu ngi ko defaral bopp bi muy doxantu dajeeg benn mbokkam mu ni ko yow sa tuub geeg nii nga sañseeg sa bopp bi muuruloo ko ana di ko tooñ ndax cousin la ci moom ni ko ana sa voile bi ngay war a muure di ko wan ni ko lislaam def ni ne jigéen ñi muuru mu ne ko ana sa voile ndaw si ni ko laaj ma li gën di yitte ci voile mu ni ko lan la mu ni ko laaj ma ana sa kaamil waaw waaw làmb saagam rek génn ci kaamilu alquran ni ko kii mooy xaqiqa l'islam waaye voile bi nga laaj folklore rek la ci waaw ba tax nag jiital li gën di farata farata la waaw jiital li gën di farata farata la mu mel ni itam bokk na ci itam liy tax ngay xuloog yàlla ci sa xel mu yen la lu diis ah waaye ku ko nanguwul kay jeex na ndax itam yàlla ku mu wóolu rekk lay teg lu diis te boo ko seetee ba ci biir it njàngale la xeetu njàngale la asa an takrahu shay'an ak asa an takrahu shay'an waaw moom la wax ci alquran ñaar a gën a metti ci àdduna góor gu ub néegam cuuraayam nekk ci li ko lañam nekk ci boitu tàngalam nekk ci satala muraakeem nekk ci mbubb mu ñu gomeem nekk ci mu génn ci biti ñu takkuloo ko ndiggam jox ko jaasi ni ko demal ca xare ba yàlla nee na kay metti na waaw nee na metti na waaye